asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay siyaare di doon ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne mooy weeru bi nga xam ne moom la seexul xadim gënoon a fonk di doon ndokkeel it ci sumb démb bi nga xam ne tàmbaleen nga ko seexul xadim te ñuy ñaan nga àggali ko lépp ci barkeb sëriñ Tuubaa tur lii nuy wax nag ñu ngi koy jottalee ci turu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Abdoul Ahad mi ak sëñ Abdoul Ahad ambassadeur ak njaboot gi yëpp ci seen tur la ñuy waxee ngir jotal suñuy cant suñuy ngërëm ci turu bokk yëpp ak taalibe yëpp amit tuuti rek luñ bëgg a leeral lu ci ne fan ko teg daaw dañ laa waxoon fii ni la bët yi ñu lay xool mooy ñu doon xool suñu waajur yi rek waral lu muñ la ak ñoom ci dara loola fan ko teg Cheikh Abdoul Ahad dafa am lu munu nettali woon danaa ko waxaat fii ren dafa waxoon ni dafa gis sëriñ bi mu dajale njabootam gépp rëdd aw rëdd wërale leen ni yéen ñii de maa leen jur mu gis kenn nag ci sët yi nekk ci biir mu jàng ni fa minhum man xadaa nahabahu wa minhum man yantasir ba mu ko defee nag kenn ci njaboot gi laaj ko ni ko diw mii ma defoon ni sun doom la mu daal ni wala siina amano wa tabaxatuhum suriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim suriyatihim ñu xam ne loola nag mooy sa jëmm ji moo tax waraliwun la ak sunu waajur ya fan leen di xool rek lan lay xool di la xamal ni itam yàlla dogal na ndiga di la ndokkee rek ci masrab bii nga xam ni taxawal nga ko fii ndax ba tey sëriñ bi dafa waxoon ni adduna bu la fi suñu borom andee adduniya ma marrun la ma xarrun mu ne na nga fi rëdd aw rëdd woo xam ni ku dikk xam ne rëdd wi yaa ko fi rëddoon masrab bii du fi jóg ba fa addunay tukki ba ca kanam seexul xadim naalu démb wii du fi jóg mukk ba ca kanam seexul xadim te lépp dañ koy ànd ak yow te xam nan ni buñ teewee ci kanam seexul xadim nun ñëpp danañ njabootu Sëriñ Tuubaa gépp danañ taxaw seede sa cant seede sa ngërëm seede sa jëf ci liggéeyu seexul xadim bi barab bii nag bi nu fi dikkee nga taxawal ko nu di fi dundal lii jàng nañ fi téeméeri kaamil ak juróom-ñeent fukk nooro daari ni ñaar fukk ak juróom-ñett taysirul asir fanweer ak ñeent muqaddamatul xidma ñeent fukk ak juróom sindiidi téeméer ak fanweer ak juróom-ñett faraj bi jaayil Moustapha juróom fukk ak ñaar toxfatul mutadarrihina fukk ak juróom benn wakaana xaqan juróom-ñeent mafatihul bisri benn jàng nañ ko ci ñu xam ne loolu lépp nag ñaanal la ci yàlla ju ànd ak yéene ci barkeb seexul xadim yàlla bàyyi la fi naal yi nga naal yépp suñu borom àggale ndax bir nanu ni li ngay wut muy ngërëmul sëriñ Tuubaa yi nun ñi ñëpp ci yow lan ko mën a amee bisub tey bii nag la sëriñ Tuubaa bindoon moom lan bëgg a jàng fii nga faggul nu ci mboolem li ci sëriñ Tuubaa tudd kudib jullit jëleel naa la ma waxoon daaw kudib jullit ak kudib taalib ak ko bokk ci seexul xadim ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñëpp yàlla faj seen aajo sëriñ Tuubaa dafa bindoon ni in xaadidal xayraatu kulluha ilayya bilan sirafin hanni sahaadati mustahiratun hinda jundillahi alxaalidin baraati min asaxaawati saabitatun hinda xisbillahi almuflihin wa kallamani llahu takliman wa tawalla saahiri wa batini wa abada kawni min ahli badri ala raisihim salatu wasalaam wa faraxa falaahi ila almala wa rafaxa falaahi ila almala il ahla wallahu xala ma naqulu wakilun wa man lam yaqutu ilayna xaqulun salim saaqahu ilayna asabun alim kon nag Mbàkke nun taalibe yëpp ak bokk yëpp ñu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñi nga ñaan nga faggal nu aajo ju faju biir ak biti ñaan nga faggal nu sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa dakk ba keroog nuy teew ci kanam Sëriñ Tuubaa nga seede nu ñi nga ñaan yàlla lépp loo mébét ci barkeb Seexul Xadim yàlla nga Sëriñ Tuubaa àggale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon nag sa sëñ Mourtala addee ji nga xam ne moom lañu fi dajaloon nga saaral ko sëriñ bi bismillah baax na jërëjëf
ci doole dara ak cant dong laa ci mën a teg mënu ci mën a teg dara sant rek sant gi xaw fu mu yem. asalaamaaleykum wa rahmatulah.